ngi si jàmm ba sëñ jëm bale ma laaj leen tur rek si penc bi waaye man de am na lu ma bëggoon laaj tuuti rek pencum Mbéen ndax daa am lu mu tuuti rek ma bëggoon ngeen leeral rek pencum Mbéen naka lay doxee. maam pencum Mbéen de dara ñoru leen du jëmmal seen ab dëkk te maam li ban koy sos lu ndaw la woon léegi nag dem na ba àdduna wërngal këpp te maam sa dimanche ñoo ngi dajee di joxe suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm ngir rek mën a jëmmal programme mu Mbéen. maam penc mi de liñ taxawal bëgg na si mel ni école beeg arabe bi ba si maternité bii te sax yoon bi métti na lool te suñu loxo tollul foofu si mel ni courant bii nii tamit. maa li mbokk bi wax rek te sax maa bul fàtte ni yaa ngi daa wax ne penc ay ma nga koy xelal waaye ay xale koy taxawal te sax maa suñu papa Iba mi ngi laaj 5000 yu jëm si sage-femme suñu papa Codé di laaj 100 francs 100 francs si bassin daayira ba suñu papa Iba di laaj 100 francs 100 francs sa bërëbu liggéeyukaay bi suñu mag Njaga Si di laaj 100 francs 1000 francs 1000 francs chaque fin de mois te sax naan ndimbal na sa fekk loxoy boroom ñu ngi wax nguur gi tàllal suñu loxo mu jàppale ñu ngir suñu dëkk mën a développé. maam sa góor gi daf ma waxaat ne ma jotaay yu mag kase doyu ma waaye jotaay yu ndaw kase doyu ma mag ñi nañu ñaaxaat ndaw ñi te ndaw ñi déglu mag ñi ndax liggéey bi mën a jëm kanam ndax maam am réew kat liggéey rek moo ko mën a jëmal kanam maam. yéen ñii de ñu jara ñaanal ngeen ndax am penc kat mag ñi ñoo koy waxtaane mais ndaw ñi ñoo koy liggéey ndax penc Mbéen bi refarawul mbindee te naa dégg ay baat ñuy wax naan góor jigéen mag ak ndaw ak gor te gor nag bu mu def loolu waajal boppam yàq na ko jërëjëf maam. te man nga nag dem nañ ba pare de nañ wax fi ñu jaar ndax yéen ndaw ñi war a ñëw ëllëg ngeen xam fi ngeen teg seen tànk jërëjëf maam. te nag ngeen gën a ñaax seen mbokk ndaw ñu jàpp si liggéey bii ngir mu gën a jëm si kanam léegi nag maa bëggoon ngeen jóg ñu tox dem si penc Mbéen ñu xool fi liggéey bi tool ñu teg suñu loxo mu jëm si kanam. jërëjëf maam dégg nga li nga wax. D'où tu vas, alors retourne là d'où tu viens. ana lan la ñuy def fii nii ñuy ñëw waaw man daana ma wax ne soo bëggee dem yoon bu gaaw àndal yow kas nga bëgg a def fu sori lool àndal am lool dégg naa yuuxu ya dégg naa jooy ya rongo ñaane rodala doo dem ba dal ci dënn ba ana lan moo ko waral dama découragé ci sama àdduna dama découragé ci sama laay dëkk boo xam ne rongo ñu baadoolo mooy seen cërëy bu da ngay liggéey ba dee te doo am dara bàyyi ma mu jël dara déedéet sax bàyyi ma mu jël dara déedéet sax na xam ngeen
yaa ngi tuuti sa réew di dooleel réew jàmm. dëkk boo xam ne bu golo di bay baabu dundee dëkk boo xam ne da ngay gis say waajur tër nga war leen a fay dooyo dara ngay souffrir ba dee dëkk boo xam ne da ngay jàng ba yëy say kay te doo am liggéey yaakaar nga dellu fi nga jóge woon ay tax ngay suqali waaye tey la wàll gën a ay bay sa weewu tànk dëgg développement la parce que ñun ñii lañ koy xam samay famille yëpp ay baykat lañ woon waaw dama see gisul njariñ moo tax ma dem réewum taax gis nga ñun baykat yi nag dañoo sonn ndax jumtukaay yi wala bëgg yëpp dara ma teew ba si suuf si sax ba noppi wala di bay baabu di dundee dañu bay si suuf si ba noppi yeneen doomu réew ñoo jël jëfandikoo ngeen yaakaar ne su ngeen ñu jàppale woon si jumtukaay yi bees yi ban man see jëfandikoo kon duñu dépendre si beneen ndaw li si mel ne directeur géej gi de may bi yàlla yi gën a màgg si la bokk ba noppi nag mu jàlleen ñu ko ñu ñii di nit ba tax nit ñi man di ma taxay mais wax mu naan fii lay yem su doon nga na ko moom sax mu neex waaye ab doxum ndéem mooy jóge si bitim réew ñëw sama waa te dara du ko si def bu doon man la sama bakkan sax xaj na si min ko pullo mi joggi boolo mi joggi nayi nga dee fo ɗum pare sàmm bi nga xam doo si dégg sax waaw góor xanaa masa coono ak ndeysaan te lépp lu génn si jur wala suqalim réew yeneen doomi ndawi réew koy jëfandikoo amaana bu ci nguur gi jàppoon lépp luy kaaraange njëriñal jur gi muy meew mi ba si tërbeeg béjjën ak yàpp yi dinañ suqali te duñ jëggaani si beneen réew. gis nga napp gi ngeen fi jot a tudd sàmm gi am ngay réew bu fi sukkaliku tey moo la sukkali aha kay man daanu ma wax naan li ko ñuul ndox bu ñuul dugub bu ñuul wayla kuy jéegaale sa tund soo feebaree bay faj des koy jéegaale yéen ñii rek yéen a jar a jàppale su ngeen gileem bu guddi jotee bëgg fanaan biti bañ fanaan biti te bu ñuy raad ngay ratax nit ñiy peese ngay pis boo lee pis rek pes dal la te sax loo ji rek ngay góob. La patience a toujours raison. Ne perd jamais l'espoir. Lorsque le soleil se couche, les étoiles apparaissent. Gis nga bu yaakaar juddoo te yaakaar wóolu na yàlla waaye ka mu yaakaar kookee amee sas war a yéen kaa ñu mat ko kaa ñu doon ko acce leen ñu liggéey ko. Gis nga penc mi raflewul mbindeef rawatina ay ndaw xanaa tayit comme kawteef ku war a yéen bu yéenuwul boobu yéen waa ko jom te ku iñaane sonal ku nekk yaa ngi dund yaa ngi noy waaye dee nga ma ne saa bu xujut xamee wokk jësit bara ko wax. Je suis l'enfant de Mbé. Cette terre au climat aride qui nous aide bien ce petit village. Les défis et des lampes du Jolof. tax nañuy sago original Jolof. Mon pays n'est pas profité de développement
gouvernement de Jolof réclame ses enfants. Mon art de pays, mon village natal, mon petit point de fierté. Ceci est un point pour adorer mon village natal. Depuis le départ, il y a donné suñu départ. Il y a toujours des témoins du départ. Man na sëkk sax leen si ngeen dëkk bu ngeen bëggee sukkali seen dëkk kon nag ku si nekk si yéen na nga sax sa la nga ne woon dellu sa la nga ne woon ndax yéen a mun a sukkale woon. teg suñu dëkkuwaay dundu doomu aadama bi ñax saay fi mu ne nañu xoolaat suñu taxawaay aar suñu dëkkuwaay jot nañu xoolaat suñu nekkin aar suñu dundin bàyyi xëy dem wutali tool gisul ab ndox suuf saa ngay jooy gàncax gi meññeetu lekk gi seetatul mbay mi naatatul ana li fi maam yi bàyyi woon mu mel ni dañu bàyyi suñu yoon li waral daanu pour village le solitaire de mon peuple n'était plus en culture j'en ai valeur c'est une tradition sans voix un million en flammes la transcultivation et le rationnement 1000 métiers et des Africains Sénégalais suñu gaal jow leen côté Manko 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 Sénégal suñu gaal jow leen côté Manko ku fi ñëw te mënoo jow demal bañu suñu gaal Sénégalais suñu gaal jow leen côté Manko mais yéenay suñu gaal jow leen côté Manko Sénégalais suñu